لرب خافر الشنب لنا خابل توبنا للطفي بنا حمدا لربي خافر الشنب لنا خابل توبنا للطفي بنا. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen siyaar bu baax ñëwoon fii tey Njaareem ànd ak waa Touba Afia Vision ñëwoon fii ci keppaaruk Cheikh Moustapha mu Serigne Abdou Lahad di sunu kilifa nekkoon ci keppaaruk Serigne Xaasim ñëwoon fi tey doon sàkku ci moom lenn ci ay jikkoy Serigne Cheikh ak ci lenn ci relation bi nga xam ne amoon na ko kilifa yi ak diggante Serigne Cheikh ak Serigne Xaasim loolu lañu fi indi woon tey ngir mu mën ñu koo baaxee xam naa dañuy jox kàddu gi Serigne bi. bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin mbokki jullit yi ñuy jàkkaar lool wala ñuy war a dégg suñu kàddu boo liggéey incha allah ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di jéem a yëkkati ay kàddu di doglu ngànt di ñaan njéggal ndax sooy waxtaan ci kilifa jot dëgg-dëgg la ngay wax du yomb xam kuñ mën a tudde nitu yàlla itam jàpp ma ne dana yomb muy diggante bu xat waaye nag loo bokk bu la ci yàlla boole la nga ca xam muy yiw wax ko ragal naa ne lu jaadu lay doon dafay nekk warteef lu mu néew néew nag ma tàmbulee ci ki nga xam ne sama cofeel bu ma ko feeñalee ci moom kuy nit war koo gëm muy Serigne Xaasim xam leen yombut waaye nekk na ma ak moom ab diir lu mu gàtt-gàtt bokkoon naa itam ci ndaw yi nga xam ne bu nit dee jege kilifaam jàpp nañu ne jege naa ko jege nit ak kilifaam ndax yàlla dogal na tukki bi nga xam ne moom la mujj a def ci tukkib sago menn man mii la ci àndal ci mboolem ñi nekkoon ci keppaaram lu gudd la ñu jóge ngir ngi ñëw njaareem bàyyi sëñ Bousso mii ma feggool maamam Baye Ablaye Kane kere bi mu ñëwee moom la woo déeg moom woo Serigne Cheikhouna bu Serigne Abdou Latif am lu mu ko dénk ci man mii di wax ñu daal di delluwaat ngir ngi ci booba la feeñal gën a sori àdduna ba na mu wuyjee boromam moom Serigne Xaasim kon xam nañ ci moom tuuti su ma dellu see ci sama kilifa bopp gi ginnaaw bu ma leen ñaanalee suñu borom yaatal ci ñoom ak njéggal ak yërmande moom Serigne Xaasim ak Baye Cheikh mi nga xam ne moo nekkoon doomam ju mag wuutu ko bi mu fi jógee wuutu win bu rafet jege ko lool bàyyi ko xel lool bàyyi njabootam muy njabootu Serigne Xaasim mu bàyyi leen xel lool bàyyi itam taalibe yi xel lool ndax sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne nit ñi léeg-léegaa ñu gënante ci xel ku la ëpp xel rek bu góorgóorloo jombul mën na la gën ndax la muy def xelam mu rafet moo koy wamat ba mu koy def na mu ko war a defee kon may wax ne Baye Cheikh bu ñu indee benn seede rek boo xam ne Sénégal gépp mën na koo seede képp ku ko xam tey wax dëgg mooy nit ku dëggu la woon foofu rek bu ñu fi taxawoon
dëggu moom la ñu doyub jullit dana doy ci moom shahada boroom xam-xam la woon itam ndax làkku arab xëy na jumtukaay yi bari na léegi waaye bu njëkk yombutoon te jàngoon na ba bokkoon ci taalifkat yi du mën a woykat bokkoon ci taalifkat yi xam-xam bi ñuy tuddee miraas man la ma ci njëkk a for ci moom laa ko fore te du dama ko jàngal yàgg a fekke moo koy defa tax te wax nañu ne miraas moo nekk genn wàllu xam-xam ku ko maîtriser dëgg xam ko sa beneen xam-xamu fiq dana fekk mu làndi dana fekk mu tàlli abid la woon tam muy jaamukatu yàlla la woon te boo demee ci ayab laysal birru da ngeen fa fekk subhaanahu wa taala di wax ne laysal birru an tuwaloo wujuhakum xibalal mashriq wal maghrib walakinal birru maanaam mbaaxkat du rakaa yu bari ngay jublu fii wala faa wala fële waaye liy mbaax mooy da ngay gëm yàlla gëm yonenteem yi alal ñi ñëw di ko sàkku ci yow nga ciy jëflante ak ñoom sa kamtalaay kàttan faqir yeeg miskin yi nga yërëm leen gëm bis penc ila axiri aaya mu mel ni mbaax taxut mu yomb waaye la mbokk ma waxoon ba muy jéem a tontu laaj boo xam ne sallallahu alayhi wa sallam suñ borom def na ko woon na nga ci teey daa mbokk mu ñuy waxal di ko laaj ne ko ndax xam nga fu ruux tollu mu ne waaw ñu ne ko quli ruux min amri rabbi sallallahu alayhi wa sallam de dañ ko ne woon yàlla daf ko ne woon bu ñu la ko laajee nee leen sama mbirum borom la yow nga ne xam nga ko te ngay nit mu ne waaw xam naa ko de ñu ne ko fan la nekk mu ne xam naa soriwul baat ñu ne ko loo tax nga ne soriwul baat mu ne damaa gis kuy rey baat ngay dàkk saa boo rendee ba baat dagg rek ruux génn dem yoonam foofu li ma ci bëgg a wax Baye Cheikh ku tabe la woon ñëpp ku ko xam nga ne alalam du ko booleeg nit te subhaanahu wa taala moo wax ne lan tanaalul birra hattaa tunfiqu mimmaa tuhibbuun kenn ci yéen du baax ndare li mu gën a bëgg mu di ko joxe beneen bi nga xam ne mën nañ ko ci wax itam mooy ku tabe woon ci darajaam la te tabe ci daraja nag yombut tabe ci daraja mooy gone ak mag ak kuy niru ku mbubam woyof man laa yendal ci barab ba am man la faa fanaandal loolu moom ñëpp xam nañ ne ni suñu maam ju baax ji meloon rek noonu la ci mel gone yi mën nañ ko yendal mën nañ koo fanaanal te loolu ku tabewut ci sa daraja defe naa du mën a demee noonu ku fonkoon kilifaam la ndax yàlla dogal na bi Sëriñ Xaasim la jiitu fekkewuma ko waaye li ma fekke nga xam ne jombul tàmbali naa mage ba mu ko ne dann ca toppatooya ca jege ga ci wuutu ko ci yu bare bari tàqali ko wut ak moom ba ni mu jegee boromam keroog wala maa ngi tuub ni mu gën a jege boromam bu fekkee dañu tekki wala fi leer mooy ba mu ñibbee ci boromam mooy bi mu génnee àdduna ndax wax ci kilifa dafa yombut ndax génnut àdduna mi ngi fi ba léegi waaye bi mu génnee àdduna génnu zaahir keroog bi ko sëriñ Seex ne ñàpp téye ko defe naa ne mu jiitu ko ci biir suuf moo mel ni lu leen tàqalik saayir waaye tàqali ko amut ndax dafa dellu siwaat ci biir njaboot gi uufe yiire àndaat ak ñoom ci liggéey bi ba ni yàlla dogale moom mu wàcc su ma waxee nag ne
ku dëggu la woon bokk na ci màndarga yi nit ku dëggu ndax nit ku ne ci nit ñi rek yaar yi loo ko ci defal loo ko ci def dana ko xam loo ko defal dana ko xam loo ko def dana ko xam dof moom moo dut xam loolu waaye nit moom dana xàmmee li nga ko def ak li nga ko defal bu dee nit ku dëggu nag lum la ci dencal tam bu ngeen jàkkaarloo da ngay daal di xam ne dencal na la lii doo ko woon ginnaaw mu wax lii doo ñëw itam mu mel ni day nëbbu lim la dencal kon li ma bëgg a wax rek yàlla dénkoon na ko ak mat ak fulla donte ci jéggale la dëkk su ngeen séqee ak jubbanti mu war laa jubbanti bu la gisee fa saase la koy wax kooku nag mooy nit ku dëggu du am dara lu mu lay dencal ginnaaw bi fi sëñ Xaas jógee nekk na ma ak moom ab diir ndax daaraam jë nga xam ne fa la nekkoon bi fi sëñ Xaas di nekk di ciise kër Jabel lu mu néew néew su ma fa deful ñetti at itam jàpp naa ne def naa fa ñaari at yoo xam ne maa ko wuutu woon ca këram néeg ba nga xam ne ba mu fay nekk fa la nekkoon ci Zahir fa la nekkoon man mii kon wuutu naa ko fa ab diggante di ko jaxasool ak taalibe di wéy ci ay ndigalam diir bu yàgg Baye Sëriñ ma lay wax ne diggam ak bokk yi nag ñaar rek laa ci indi ndax nit li ko gën a jege buñ ci waxee su melee ni lu defaru rek jàpp naa ne la mel ni lu ko sori ci wàllu dëkk ndax kenn soriwut waaye la mel ni lu ko sori ci wàllu dëkkandoo ginnaaw fii jag na foofa defe naa dana jekk ma tàmbalee ci sama njëmb su xeebu sii wala sama jëmm ju xeebu ji yàlla dogal na sama waajur la woon ndax sama waajur mooy magam seen ñaari baay bokk baay waaye yëg naa ne li benn kilifa di wax ne kilifa sàngam dafa maa considéré woon waaye man yëg naa ne ku ma bàyyi woon xel la ndax nit bàyyi la xel gënta rëy léeg-léeg mu jël la nga wuutu ko ci boppam wax naa leen léegi ne leen ciise diggante ñaari at ba ñetti at def naa ko fa maag Baye Mut Caan ñoo fa nekkoon loolu kuutaay la ab taawam itam di soxna Faati Xaas yàlla dogal na man la ko dénkoon def nañu ab diir xëy na su yàlla dogaloon jaboot defe naa ne ndax loolu su ma juumut diggante 84 85 la te def nañu ab diir bu yàlla dogaloon jaboot foofa xëy na léegi moo am 40 ans xam naa 39 ans 40 daanaka da koy am fi ne bu fa yàlla dogaloon jaboot loolu kóoluteef la ci diggante nit kilifa akub surgaam ci diggante kilifa ak njabootam loolu man mën naa ko dund man koo seede di waxaat ne ñaari seede lay am ci diggam ak bokk yi ni ma ko junjee woon ndax sëriñ Abdul Wadud mi magam di sama wayjur yàlla dogal na ab taawam soxna Faati Mbakke soxna Faati Madun bàyyi seex la ko bàyyele woon te kenn ku nekk xam na ne mag ñi ñàkkuñu fayda rawatina ku bari la wut bàyyi seex la ko bàyyele woon te bàyyi seex nettali ma ci làmmiñu boppam ba mu ko bàyyelee sax wóowu ko mel ni lu ko cay teg benn charge dafa dox ba dajeek moom rek ne ko Serigne Cheikh mu ne ko waaw mu ne ko Mbakke mu ne ko sa doom jii ma tuddee sama waajur yu ñuy wax soxna Faati Madun Penda muy soxna Faati yow laa ko bàyyele boobaak léegi nag dama daa gisutoon yëkkati aslëf su néew jox ko ne ko yow laa ko bàyyele moom it mu sant gërëm
lii Baye Cheikh moo ma ko nettali boppam. su ma dellusee ci taawam bi nga xam ne man la ko dénkoon bi saa borom dogalee mu war a tuxal ab liggéeyam feneen moom Baye Cheikh rakkam ju ñuy wax sëriñ Moustapha sëriñ Abdul Akaram la ko bàyyale bi mu ko bàyyale itam sëriñ Moustapha kero bi mu koy maye maag sëriñ Basiiru sama mag ma nga ca barsàq ñoo ko maye fii ak sëriñ Moustapha ci kër sëriñ Afiya gii nga xam ne kon loolu ak bokk rek mooy li ko man mu mel ni kon wax naa leen ne sëriñ Abdul Wadud bàyyile na ko moom it bàyyile na rakkam di rakk sëriñ Abdul Wadud sëriñ Moustapha barki Dembo Njaay tuddee na sëriñ Xaasim doom ba tey itam wax la ne ku fonkoon ak bokk la man sama taaw sëriñ Xaasim laa ko tuddee waaye ki ci topp muy sëriñ Abdul Wadud kero bi ma koy yëgalee ne ñëw na moom Baye Cheikh daf ma laaj koo ko bëgg a tuddee mu tudd ko turu waajur woowu mu ne ma ku baax la de wax ma ci yu baax yu bari ba wax ma kañ ko tudde moom mu sëriñ Abdul Wadud daal di ma ciy tegal ne sëriñ Abdul Karam de daanaka maanaam yàggut dara tudde naa ko doom ci fan yii moo tax damay wax sëriñ Abdou moom ak sëriñ Abdul Karam de leen yéen daanaka magantewu leen waaw kon wax leen ne rek li nu xamoon ci moom daal mooy dëggu li ñu xamoon ci moom mooy tabe ci poosam li ñu xamoon ci moom mooy tabe ci darajaam li ñu xamoon ci moom mooy bëgg mbokk di jaxasoo ak moom yii nag defe naa ne ku ci nekk ba génn àdduna da nga tàbbi ci minal mu'minina rijaalun sadaqoo ma ahadullah alayhi fa minhum man xada nahbahu wa minhum man yantadir wa ma badaloo tabdila jullit ñi nga xam ne ñëwoon nañ fi te def la leen war jàpp naa ne ca la bokk kon ñoo ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala li mu jëf lépp ci yiw ak sutura nga xam ne dundam gépp lool la yàlla na ko subhanahu wa taala fulal na muy fulalee ña doon jël seen alal di ko def ci yoonu yàlla mathalu lazina yunfiquna amwaalahum fi sabilillah ka mathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbula mi'atu abba ila axiri aya ña jël seen alal def ko ci yoonu yàlla ña nga mel ni ñi jël aw fepp sànni ko ci tooba mu sax juróom-ñaari gub bu nekk génne téeméeri fepp te kenn ku nekk xam na ne loolu suñu borom da koo wax dafa namm bari gi te nammut lim bi moo tax mu waxee ko noonu waaye gubu dugub ay junni fepp lay génne noo ngi ñaan li mu jëf lépp te dundam gépp di yiw subhaanahu wa taala fulale ko noonee jëfam jooju yamu naaloon te àggu ca te lépp di yiw nun ñi di njabootam tàmbale ca sëriñ Xaasim ba ci ki ci mujje ñëw ci Zaïr nu ànd mottalil ko naal ya ba yóbbul ko fu raw fa mu ko bëggoon yàlla mën na ko di wàcc kàddu ci sant leen ak gërëm leen ak ñaax leen ci loo xam ne dañoo jàpp ne nun la waroon ndax dañoo bokk ci njabootam mu bokk ci sunub yar def ci noonu lu baax waxal ñu lu baax yëg ñu ba ñu yëg ne yëg nañu nu jàpp ne tey ñoo waroon a nekk fi seen kanam lu ngeen di def nu koy defandoo ak yéen kon wuutu gi ngeen di wuutu noo ngi ci sant yàlla waaye di leen ñaax njaboot bu xam waru garam nekk ci ñaan yàlla mu yàgg ca rek te way ca te wéy ca
loolu rek lañ leen di ñaanal ndax xam ngeen ne sallallahu alayhi wa sallam noonu na jullit bu génn àdduna léppam dagg na moom des ñett la fi jullit boobu dese li ñuy tuddee sadaxatun jaariya sadaxa jaariya nag mooy moo xam jàkka la tabaxoon bàyyi ko fi li feek ña nga cay julli tuyaaba ja da koy fekk ci bàmmeelam garab la jëmbatoon mu am meññet wala mu am ker li feek ñu ngi koy jëfandikoo tuyaaba ja daf koy fekk ci bàmmeelam moo xam ab fajukaay la moo xam ab jàngukaay la moo xam lu mu doon ci xeet yooyu wala mu bëtt ab teen yooyu yëpp tuyaaba ja da koy fekk ci bàmmeelam aw ilmun yuntafa'u bi wala muy xam-xam bu jag di jariñ ci diine ak àdduna mu bàyyi ko fi ci ginnaaw ñu koy jariñoo li fekk ñi ngi jariñoo xam-xam ba da koy fekk ci bàmmeelam lu mujj la nag mooy sunu warugar ñun ñëpp moo tax ma leen ci soññi di leen ñaax dama yëg ne yéen a ngi ci jamono ju nekk aw waladun saalih yad'u lahu wala doom ju baax ju koy ñaanal mu mel ni nii ngeen takkoo itam bu saa borom dogaloon mu nekk fi yàlla xiir ko ci muy fàggul boppam yiw bu agsee fii itam romb ko dana jafe donte xam nañ ne xam-xamam ak dogoom ak yitteem romb na lii ngeen di def lépp waaye kon ndax lu ñu am ci yiw waa ci mbaax rek ci moom lañ ko jëlee kon damay wax rek ne suñu borom mënoon na leen xiir ci leneen ba mu leen xiiree ci ñaanal ko itam xam ne ndigal la ci nun mënoon nañ ko gàttal waaye yaatal gi ngeen ko yaatal ba yàlla boole ñëpp ci yiw wi noo ngi ci sant yàlla di leen ko ci santle di ñaan mu boole ko ci ñaan yi nga xam ne itam suñu borom dana ko nangu mu jariñu ci bu baax a baax ba yëg ne jariñu na ci waaye waajuram wa di suñu lépp di sëriñ Xaasim yëg ne ñi ngi doon ñaanal njaboot mu jariñu ci ba ñëpp yëg ne jariñu nañ ci waaye mbokkam ma ak di soxna Faati Xaas ak njaboot yëpp sëriñ Afiya ba ci Cheikhul Khadim yaakaari murid yëpp ak jullit yi yëpp fu ñu mën a tëdd ci goxi àdduna bi seen ñaan gi yar na sëmbërtalu ba dugg ci nangu ñaanuk Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne yaa malikal mulk yaa man jalla an xawadin irham jami al wara yaa hadiyan rada kon bàyyi sëriñ ñu wàcce foofu kàddu di boole tuub ak jéggulu bu fekkee ne njuumte am na ci kàddu yi bëggoon nañ mu gën a yaatu waaye lu ñëpp bokk itam nag loo ci am rek na doy li am solo ci li ngay wax ginnaaw xam nga ko itam te xam ne boo tëddoon ci sa bàmmeel xam ne dëgg la amul dara loo ci gëmut defe naa ne loolu rek mooy li am solo waaye jàpp naa ne kilifa yi ma jiitoon ci kàddu yi jiituma ci Baye Cheikh jiituma ci Maam Xaas jombul seeni kàddu mooy am njariñ mooy gën a jot asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Touba Afia Vision, la chaîne di Mouridia. bul fàtte di abonné te di bës di cloche notification bi ngir di bon di jot saa su ne suñu vidéo